mbokk yi àdduna bi amul garantie ak loo am alal ak loo bari ay business ak ci loo ne àdduna bi amul garantie à tout moment dee mën na dikk kon nañ ko waajal dellu ci yàlla subhanallah tey ñaata yoon nga consulter sa téléphone ñaata message WhatsApp Facebook ñaata ci ay journaux nga lire ñaata yoon nga consulter sa téléphone waaye alxuraan téere bi tey est-ce que ubbi nga ko subhanallah nee nga jullit nga waaye alxuraan doo ko jàng laa ilaha illallah nee nga jullit nga gëm nga yàlla te bés penc gëm nga ko waaye alxuraan bokkul sa programme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla di wax ca suratul furqaan première deuxième troisième quatrième page ba ca suratul furqaan verset 30 mu ne am na ci xeetam ñoo xamante ne dañoo dummóoy alxuraan te nag képp ku dummóoy alxuraan yàlla di wax ca suratu taaha verset 124 125 nee na dund bu xat ngay am waaye bés penc mbugal moo lay xaar ndax gumba nga fay doon doo dugg aljanna yàlla nañ ci yàlla musal ca suratu alfurqaan verset 30 yàlla mu ne wa qaala arrasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hadha alqurana mahjura nee na am na ay góor ak ay jigéen ci sama xeet yoo xam ne alxuraan bokkul seen programme mbaa bokkoo ci subhanallah sinon rek di nga wadd ci aay boobu ca suratu taaha nee na yowmal xiyaama safara ngay jëm yàlla nañ ci yàlla musal kon alxuraan mbokk yi nañ dund ak moom mooy leeruk bàmmeel te mooy texe bés penc